ñun dañoo jël benn dogal mooy gannaaw si tey si ma génnee suma candidature ci élection yi ndax jàmm lañu bëgg ak élection yoo xam ne dafa lalu ci jàmm ku war a gañe ñu jàppale ko mu jiite réew mi. te élection yi nag ñu fexe ba ñu def ko fii ak le 2 avril ndax nit ñi mun a am jàmm. ñuy waxati beneen coow ñëwati muy affaire double nationalité loolu nag duma ci xuus bu baax parce que la ma waroon def yépp def naa ko te violé wu ma benn charte constitution ndax la ma waroon def ba ma koy def naa ko déposé ko fa ma ko war a def defe naa ne fii ak ay diir yu gàtt da ngeen ci am lu leer ñun nag dem ci ay élection jàmm ki war a gañe ñu jàppale ko. di ñaan yàlla jàmm wàcc ci Sénégal di ñaan yàlla musal ñu ci fitna.